alhamdulilah nuy sant bi Seex Bamba tey ngir moo taxaw julli woon fa Ndar ba nu sañ ko tey alhamdulilah nuy sant bi Seex Bamba tey ngir moo taxaw julli woon fa Ndar ba nu sañ ko tey rakkam ya mooy sewetaat ci ñun mooy dox ba tey màggal ko moo di li war ci ñun di ko sant tey biro bee fa Ndar moo ate góor ña fa jaar ba way ku ci dul Sëriñ Tuuba keroog si ñëwoon ga way soldaar sa ak waa tribunal keroog ñépp a xëy kañu naan borom Ndar ñëw taxaw di ku Yàlla jey ma nga mer tanaa leen mer du may seen Yàlla tey ku mu woo keroog président nga wax mbaa ñee nga woy mu ni leen baleen islam mu fay bu mu weesu tey tas jàkka yeeg seen daara yi bu ma kenn lay ku ni noo ma rey ku ni wii ma fay ko mu daldi xëy islam di jooy foofee ba xëy doon waaja way Seex Bamba moo gàntal keroog yan ba way bi mu dellu seeken jàmbatul boobee ba tey Seex Bamba moo gàntal keroog yan ba way bi mu dellu seeken jàmbatul boobee ba tey bu dul woon ak Sëriñ Tuuba dañuy nasaraanu tey xawma ci violan moo waral ñuy Bamba tey bu dul woon ak Sëriñ Tuuba ba tey julli gaa yi fay kon santa war kuy woote tey saaba ba tey ku fi xam keneen ku fi ñëw te jaar fa mu jaar ba way ku ni mel amul feeñul ci ñi du ca gaaña way bi mu tàmbalee bañ yaa ngi ree naan ñii du way ku ko njortu woon daa réere mbir Tuubaa ngi tey Tuubaa ngi tey ku ko réere woon mooy gën gi lay ku ko soobu daw Seex Bamba kenn du ko sooru tey ñaka réere woon di ko méngaleek ulamaa ya way bañ leen jëlee tee leen fa Ndar moom rekk a way diir waatam yam def ga boola xasaayu way nasaraan ya bañ mbooloo taxaw te xumaa di way riddal ilaawoo alal xadim di ki Yàlla may wax leen jërëjëf Sëriñ Tuuba sa jëf na ko Yàlla fay riddal ilaawoo alal xadim di ki Yàlla may wax leen jërëjëf Sëriñ Tuuba sa jëf na ko Yàlla fay